Salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy duñ topp suñu tutoriel te dina ñëwaat ci lu am solo mu nekk benn question boo xamante ni dañoo ko laaj ci WhatsApp bi ñun budul woon li ñu ko laaj question bu am solo la mooy naka lay def ba jàng si internet bi voilà internet mooy lan ak tamit naka nga mooy def ba def ay cours si internet bi internet mbir la moo xamante ni bu am solo la day li ko tax a jóg bokk na si daal di jàppandal suñu jëflante yombal suñu waxtaan yombal tamit suñu déggante même bu nekkee mënuñu gisante internet bëri na ay njariñ trop maanaam mën nga si def ay cours mën nga tamit am ay xarit yoo xamante ni ñu yeneen réew yi mën nga tamit am foo si liggéeyee voilà loolu yëpp mu nekk loo xamante ni am njariñ la te ñun daf mel na ndaw ñu bëri si ñun xam njariñ boobu léegi ñun en tant que xarala ñoo xamante ni yëngu ci éducation yëngu tamit ci lépp loo xamante ni ci yeen ndaw ñi la si lu jëm si seen avenir tey ñu ne woon naka lañ mën a def ba partager yenn mbir yoo xamante ni may ndaw ñi ñu mën a jàng si internet bi wala ñu mën a def ay formation voilà waaye ñu continuer dina wax ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partage bu ko defee ñu bëri mën a jariñu si vidéo yi nga xamante ni ñoo ngi koy def di remercier ñëpp voilà internet nag bu nekkee da nga si bëgg jàng am na li yoo xam ne mooy soxla maanaam li ngay commencé mooy li nga njëkk soxla voilà di nga soxla internet maanaam connexion quoi di nga soxla connexion parce que ressource yëpp boo amul connexion doo ko mën a jëriñoo maanaam li fi nekk yëpp foog nga am connexion bu mën ko jëriñoo quoi mais connexion bi mettiwul trop connexion tamit maanaam di nga am tamit motivation maanaam yow lu jug rek bëgg jàng sa internet yombul waaw foog nga nekk koo xamante ni yow pare nga pour jàng voilà loolu tamit mu nekk loo xamante ni am solo la képp koo xamante ni dafa jug bëgg jàng si internet bi ñoo xam ne daal li mu dëgg ma nekkul loo xamante ni yomb la waaye mën na dem ba am li mu bëgg voilà bi soog mooy nga am benn quelque temps waaw fii moom ñëpp am temps Sénégal yi ñoo gis kenn mun la am temps te 24 heures sur 24 ñu ngi si WhatsApp voilà bon loolu moom kenn xamul bu ñu koy tuddee maanaam amoo temps pour jàng mais am nga temps pour nekk si WhatsApp bi 24 heures sur 24 voilà léegi internet soxlawul temps bu mu ngi des temps 30 minutes wala 1 heure de temps nga naat si jàng benn cours boo xamante ni la jëriñ léegi tamit loolu lu am solo ndax njàng mi si jàng am na njëriñ lu am njëriñ te benn dañ si am xam-xam waaw njàng moom objectif njëkk bi mooy am ci xam-xam maanaam nga mën si jëriñ nga xam ni li nga jàng amal na njëriñ mais bis topp li nga si jàng tamit nga si am xaalis voilà mu nekk xaalis mooy ñoo xamante ni bëri seen objectif mooy am xaalis mën nañ dem si internet bi ñu jàng te dañuy am xaalis waaw mu nekk ñaar yoo xamante ni am solo li ci ëpp solo tamit mooy bu nekkee da nga jàng si internet bi dañ war di partager tey nekk léegi comme xam ngeen internet bi lan ngeen soxla xam ngeen njàng moom la muy jëriñ léegi naka ngay def ba jàng si voilà léegi yan plateforme maanaam mën a utiliser pour jàng si voilà plateforme yu si njëkk yi nga xamante ni boo xam ne ñëpp miin nañ ko waaye ci liñ ko miin ñun Sénégal maanaam baaxul ñu ëpp suñu waa ñëpp mais ñu ëpp suñu liñ ko miin a baaxul mooy fo théâtre bon waxuma théâtre ba bon ak yeneen yoo xamante ni amul solo du saaga bi ñu toog ñu loolu amul set amul njëriñ voilà mooy YouTube YouTube nag ñu bëri mën nga si jàng loo bëgg si YouTube mën nga ko jàng loo bëgg tey bu ñu ngeen doon bëgg jàng anglais mën nga def cours d'anglais fii si kaw léegi boo ñëwee am na formation 100% anglais gis nga bii nii formation efficace avec pour de l'anglais mën nga tamit nag jàng par exemple apprendre par exemple l'informatique voilà apprendre l'informatique Word et Excel nekk formation yoo xamante ni ñu ko def gratuit te da lay jëriñ bu baax a baax sa liggéey voilà bu njëkk bi daal mooy YouTube jël leen YouTube def ko mbir moo xamante ni da ngeen siy jànge beneen bi stop mooy nekk benn plateforme boo xamante ni bon gratuit la maanaam doo fay dara te lépp loo bëgg jàng mën ko jàng mu nekk Khan Academy voilà mu nekk benn plateforme bu am solo loo bëgg jàng laa wax mën nga ñëw fii nga inscrire fii nga connecté wu wala nga inscrire mën nga nekk apprenant maanaam kuy jàng teacher am na tamit français bon comme sama machine bi anglais la moo tax andiwul anglais bi andiwul français bi quoi voilà mën nga nekk tamit parent d'élève loo bëgg daal mën nga ñëw nga inscrire ok
beneen bi si topp moom mooy open classroom bon bi nekkul 100% gratuit mais am na cours yu bëri yoo xam ne gratuit te tamit c'est en français voilà 100% français quoi peut-être am na cours anglais mais bëriwul voilà moo tax open classroom tamit nekk na loo xam ne am solo mën nga si defee formation pour nit ñi di ko utiliser ñoo xam mos ñu am diplôme benn université ñu bëri yaa ci université te bañ defee open classroom bu pare dañoo am seen liggéey bu baax voilà ñu ngi si dund di def seen njaboot ok. benn bi stop mooy Udemy plateforme payante quoi fii nii maanaam da ngay fay pour jàng mais am na cours yoo xamante ni gratuit voilà cours yëpp da ngay fay mais si yoonu payant parce que ay 6 000 francs 10 000 francs ñu bëri boo xoolee li ñuy jënd si connexion war na ëpp loolu voilà moo tax mën nga fi ñëw nga def ay cours en ligne voilà mu nekk ay plateforme yu am solo bu nekkee tamit da nga intéressé wu si ay cours en wolof am na tamit xarala point tech voilà bon amaguñ contenu yu bëri mais avec le temps dinañ ajouter yeneen contenu mu nekk ay formation yoo xamante ni boo bëgg rek mën nga ñëw nga bëgg nga inscrire nga daal di jàng mu nekk ay formation 100% en wolof voilà je pense que jël ngeen si vidéo bu baax comprendre ngeen bu baax vidéo bi lan lay wax xam ngeen njëriñam bu baax di wax ni internet jumtuwaay la boo xamante ni noo ko bëgg jëfandikoo rek mën nga ko jëfandikoo si noonu mu nekk ci lu baax la lu baax mu la intéressé mën nga si am si lu baax bu nekkee leneen moo la intéressé tamit loolu nga si am voilà internet borom ñi koy utiliser ñoom ñooy bon wala ñu baax voilà mbokk yi leen seen xar ak dem yaakaar ni jëriñ ngeen si vidéo bu baax bu nekkee ngeen am benn question wala lépp loo xamante ni leer leen mën ngeen ko def si commentaire yi wala tamit bu dee da nga am benn sujet boo xam ne da lay intéressé wala mbir moo xamante ni leeru sa bopp bu baax mën nga def si commentaire yi dinaa si ñëw incha allah merci ba beneen yoon ci benn tutoriel